romb ñu def mu sax fa maam Thierno ak tey Cheikh Massamba Makam sax ba ci dar biiw ak mboolem liggéey bu fa am mu farlu jóg ne ca ngir sàkkoon la mbir di am mu ne nag ngir Bamba xam na ni kii maam Thierno am na ngërëm te bokk càllale maam Matar nu bég la mu am maam Fatou Issa meñ kay maam Thierno Ndaw la ñu xam soxna Issa meñ ñi mot loolu bàcc Mbàkke Makam dégg Issa meñ ñi ñii ñaar waxtu weer na ndax xam cher maam de Matar ba sañ doon bokki may nañu dam kon lii rek a tax Bamba jël ñii dégg Thierno Fatou rek am mu def par ci noonu farlu ak bi fit wu rëy la ñu am mu ne nag keroog bi sëriñ bi ñu bisee daal di yónnee woolu ko nag ba mu ñëw mu sant ko gërëm ko sëñ ma doy sa laxasaay waat ter biiw waat juróomi at benn bis daf ma ni faju aajo ak nit ku daanu ma yëkkati moo ma gën a yomb naan ndox ndax dama koo doon ci biir wayu mu ne siini mu alburi daa follee ku ñëw ba fi moom mu sant koy mbir mu àggal palka dellu di dox moo di sa jóob mag yi doxoon na ko mbiram àndal rek am yëpp ñu foog seeni mbir andi ko lii nag nii ma ko mokkale la ko mboolem bu ko yaakaar kon nag ñun sët yeeg doom yi. kon moom ñun sët yeeg doom yi ñooy maase di la sant bu wér di naan noo ngi sant seen moto yi sa te naan ko jaajëfe ca kaw man Ibnu Moustapha doom ko Bamba maa ngi biral sàppam te ñee Seex Bamba maa ko mboolem jërëjëf